salaam mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine képp koo xamante ne da ngay door a découvrir chaîne bi je t'invite nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment li ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peinture ak électrique. vidéo tay bi nag déjà am na foo xamante ne jot nañ ko réaliser ba noppi mooy ci théorique bi ak ci pratique bi mooy fi ñuy tracer plan bi ak fi ñuy monter faux plafond bi ba fi ñuy defee peinture bi ak lampe spot yi. képp koo xamante ne nag seetaanoo ko vidéo boobu noonu je te conseille nga suivre vidéo bi ni ba ci fin bi dinaa la expliquer wax la détail bi naka ngay def pour nga mun koo seetaan. su fekkee débutant nga wala su fekkee ouvrier nga sama mbokk stagiaire nga dina la amal njëriñ lool. aywa li tax ñu dugalaat vidéo bii nii ndax jotoon nañ koo defar ba dugaloon ko ci chaîne bi du dara ndax dañoo am kenn ci suñu soppe yi nga xamante ne def ñuy faral di ñu suivre saa su ne. voilà moom nag daf ñoo jotoon suivre ci vidéo bee jàll mooy fi ñuy defee théorique bi fi ñuy tracer plan bi ba moom it jot naa defar faux plafond bu mel ni teg ba yónnee ñu ko ci WhatsApp bi ñu kontaan ci lool ñu bég ci lool. waaw ndax loolu bokk na ci li ñu tax a jóg. aywa kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a góorgóorlu ci seetaan di suivre vidéo yi nii di ko partager te di ci abonné wu. voilà képp koo xamante ne nag vidéo yi ñuy def neex na leen ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo yi ngeen partagé ko ak seen ami yi. képp koo xamante ne bëgg ngaa seetaan vidéo bu njëkk bi comme ni ma leen ko waxee soo cliqué ci vidéo bi ñu affiché côté gauche di nga mën a dem seetaan ko soo cliqué ci playlist bi ci vidéo bi ñu affiché côté droite di nga mën a seetaan yeneen vidéo yoo xam ne jot nañ ko réaliser te seetaanoo boo ko jaa ngeen jëf.